Aja final poalur bae nonu. Tiga dame double motor agus. Abdou Ndiaye a droite. Ame jël na tank ba. Ame jël na tank ba. Abdou daw na jël na sako yi. Abdou jël na avertissement. Amadou Medina de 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 Amadou Medina de
ya palmare masungu makail ko jasa begiam wala mo sidi al nak president va di sem moro begaw lega mamour ye gubla li sem moro bok wow acha firu len afram wadi me begianu jori zain def yaayam acha met genna Bunda gam na verdi so Ame dorna kondom Ame dorna kondom Balanti ulambu Ame danna kondom